nga xam ni dafa respecter constitution bi parce que constitution bi moo koy interdire loolu mu doon benn pas bi nga xam ni ñun ñëpp remarqué nañ ko mu def l'autre pas qui va l'honorer mooy fexe ba képp ku war bokk mu bokk li ma xam ci président Ousmane dañoo umpule dama ko xam avant nit ñi di ko xam Sénégalais yi du moom mooy ñëw di doon président di fayonte du man mii maay ñëw di doon président di fayonte du kenn ci opposition bi mooy ñëw di doon président di fayonte parce que ku xam charge président xam ni tal nga leneen boo yegsee lu dul fayonte problème yi Sénégalais yi di dund dina la doy sëkk te bu fekkee homme de défi nga doo am une seule seconde à consacrer à autre chose donc naka bàyyi mu bokk parce que tout successeur au président Macky Sall a besoin de travailler avec le président sortant d'avoir un successeur bi nga xam ni daanu ma nekk en bonne entente et cette bonne entente du Ousmane Sonko moo koy xañ je connais très très bien l'homme maintenant mënuñu nag introduire ci politique bu Sénégal le délit d'ambition et le délit de popularité yooyu du délit ku am ambition am popularité nan la bàyyi nga noo demee ci kanamu sénégalais yi ñoom ñu tranché c'est le peuple souverain qui doit trancher les conflits c'est le peuple souverain qui doit hiérarchiser la classe politique c'est le peuple souverain qui doit décider de qui sera son président na bàyyi sénégalais yi dem ci loolu ndaxte jàmm la Sénégal bëgg te jàmm jooju moom la ñëpp di seet di wut ci biir Sénégal moom la ñëpp di xaar ci Sénégal le 17 bii ñu jëm incha allah il a la possibilité et on le lui demande de réhabiliter Ousmane Sonko entre le 11 décembre et le 26 décembre il a la possibilité de laisser tous les candidats qui se présentent qui veulent se présenter ñu mën dem ñu valider seen candidature sénégalais yi le 25 février ñu mën décider kan mooy seen président donc